أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal alyadu al-ulya xayrun min alyadi as-sufla wabda biman ta'ul wa xayru sadaqati ma kaana an zahri ghinan wa man yasta'fif yu'iffahu Allah wa man yastaghni yughnihi Allah rawahu al-Bukhari. Abu Hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi ne al yadul ulya loxo ba féete kaw xayrun min al yadi sufla moo gën ci loxo ba féete suuf wabda na nga tàmbale bi man taawulu ca ña nga njaboote wa xayru sadaqati te ngeen ngi sarax maakaana mooy sarax ba nga xam ne dana nekk an zahri ghinan ci gannaaw doylu wa man yasta'fif ku sàkkoo fegu yu'iffahu Allahu yàlla fegu looloo ko wa man yastaghni ku sàkkoo doylu yughni kon doylul ko Allahu yàlla. bokki xadis la boo xam ne moom xadis bi dafay jëm ci wàllu sarxe ak yalwaan na loxo ba nga xam ne mooy ka nga xam ne moom mooy sarxe di joxe nee na moo gën ci ki nga xam ne moom day yalwaan loxo bay sarxe moo gën bay nangu. yonent bi daal di wax ne nag boo dee bay sarxe na nga tàmbale ci ña nga njaboote nga xam ne kon di sarxe loo xam ne yow boo ko joxee da nga loru sa njaboot loru loolee gënul moo tax itam mu ne sarax ba gën mooy ba nga xam ne nekk na ci gannaaw ak doylu gannaaw ba nga xamee taxaw nga sa njaboot boo sarxee nag fekk doo loru ñoom duñu loru itam loolee mooy baax mooy la gën waaye di sarxe te sa njaboot loru yow itam ngay sarxe fekk la ngay sarxe yow ci sa bopp yitte woo nga ko aajowoo nga ko ndax boo ko sarxee itam da nga loru loole du li gën mu daal di nekk koo xam ne sàkko naa fegu yàlla moo koy fegu looloo fegu ga nag mooy moom balay laaj dana wëlbati mbir yi ba loru lool waaye du laaj noonu rek ngir am waaye loru daal loru mooy tax mu laaj kooka yàlla dana ko dimbali. koo xam ne itam dafa sàkkoo doylu yàlla moo koy dimbali ci am lu ko doy moom it ba du mën a ba du laaj yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal. in uridu al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.